Khalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Khalifa ngay bëgg kii dafa doon koo xam ne réew mi dafa tàggatémbe parce que réew bu demee ba nga xam ne kilifa diine yi nit ñaa ngi commencé di bañ a jox cër suñ demee ba nga xam ne mag ñi buggatul ñu dund sax nag naqar bu leen teg xale yi ne ci coono jigéen ñi ne ci coono kër yi noonu fokk mu am président de la république bu dal bu am diine am l'islam parce que lépp lu def Sénégal te tegu ko ci diine loolu dafa yàqu kon fokk mu am ko mel ni sëñ Babacar Sall mii nga xam ne am na expérience état nekk na ministre nekk na député nekk na ci ron Abdou Diouf yore na parti socialiste di ko doxal yore na mairie Dakar tey société Dakar tey mooy Sénégal en miniature nam def Dakar su ko defoon tey Sénégal gii ñëpp am jàmm te loolu xam nañ ne mën na ko waxuñu waxi farfarloo mais réew mi toll foo xam ne fokk nit ñi taxaw xool bu baax ba ñu def benn erreur ndax ñetti weer ci des ñeenti weer suñu yàlla bëgg a del ba mu bëgg Sénégal kii la ñuy tegal comme président daal xam na baykat yi lan moo seen tool xam na nappkat yi xam na santé lu ci nekk amul tey réew mi lu ko ci ump am na yar am na teggin am na xam lu mu la wax bu dëñee yàlla ko teg waaye moom ba mu la koy wax pour def ko moo tax moo la loolu képp ku ko xam ko ci sutura bu la joxee ci loxo day joor loxo càmm bi du ko gis mbaa kenn ku ko dégg yàgg ko wax kon ku mel noonu bu ñëwee tey jaamal fii ñun ñu dëkk Saloum mu nekkoon bu njëkk région Sine Saloum nga boole Fatick Kaolack ak Kaffrine tey benn région xam nañ jaamal mooy lan ak li jaamal man dogul leen ñu mu nekk président la ñu ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp loolu laa ci bëggoon a yokk ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax baax Sidi wax na ko ñu di leen jaal sëñ Mansour suñu mag la woon suñu kilifa la woon man biñ nekkee jeunesse socialiste lañ ko xam mais surtout mu dëkkoon Patte d'Oie man ma dëkk Grand Yoff ñu jegeyoo woon lool bi muy nekk ci xalifa bi aussi ma demoon fa nuyu ko ziar ko ba léegi jaalee buñ ko wax na dëgg parce que nekkuma woon ci réew mi mais Pa Abdou Cissé mi ko wuutu moo ma yar parce que Pa Abdou Cissé bi ñuy tàmbali ñun politique ci li ñu tuddee encadrement jeunesse socialiste ci la bokkoon bi muy nekk ambassadeur donc ñu ngi leen di jaale loolu di leen massaw te di ñaanal yàlla sëñ Mansour yàlla xare ko àjjana firdaws ah tànk yooyu nag moom la ñun som seeni mbokk seeni taalibe seeni njaboot mooy tànk yu ñu fi indi naam dañu ziar si ci ay wayjur màggal leen di leen gërëm ak a sant ngir li fi ñi sas dëkk bi defoon ni ngeen ko continuer yàqali ko conserver ko loolu li jiitu bi ci des mooy comme ni ko Sidi wax ñu rot si comme taalibe rot si comme njaboot ci suñuy kilifa yoo xam ni ñoo bokk fi ñu ne muy wirde bi muy njaboot gi ñun ñëpp ñuy taalibe ak doomu daara donc ñëw foofoot beneen bi mooy que ni dañu ñëw yëglu tànk yi biñ ñëwee ziar ak ñaanal suñu wayjur yi ngeen doon wax leen ni même suñu bokkee doonee doomu daara ñu ngi yëngatu ci leneen
leneen dool ñu yëngatu nag yéene la ak yaakaar yu ñu am ci fas yéene ak bëgg ak mébét liggéeyal réew mi liggéeyal waa réew mi parce que réew mi moom yéen ñu ko gën a xam parce que li ngeen di recevoir ci nit li ngeen xam ci détresse su nit yéen ñu gën a xam lu ne mais réew mi laaj na defaraat laaj na yëngalaat pas tas ko pas toj ko pas diviser nit ñi mais defaraat ba gën a fësale xol yi gën a dalal xel yi gën a sas ñëpp ñu nekk ci liggéey pour développer réew mi parce que coow lii am ak wax ju bari yëpp rek mooy nit ñee sonn nit ñee jaaxle et secteur boo laal rek mu metti yéen ñi nekk fii nekk ci mbay mi nekk xam ngeen ni doy na waar yëf ki mën na demee neneen mën nañ ko doxale neneen loolu nag mooy suñu yéene yàlla may nañu ñu amoon ay kilifa yu ñu yéene woon jàngal ñu liggéey yàlla baaxee ñu ami fonction yu tax ñu amoon lu ñu sumb mottali yéene googu nag mooy ñu bëgg liggéeyal réew mi ku bëgg liggéeyal réew mi nag dana ñëw ci yéen dana ci yeew pour laaj dana ñëw ci yéen pour xam dana ñëw ci yéen pour root parce que réew mi dafa weesu ku ñëw rek naan danaa def li wala mën naa li doxalinu beesu àdduna bi yëpp léegi waxtaan la sottante xalaat ak ànd di defandoo ak dindeendoo soo ko defee rek ku nekk gis sa bopp ci li ñuy def Senghor bi mu fi nekkee da daan ñëw ci kër yi da daan xam li ngeen xalaat yéen kilifa yi wax ak ñii def ak nii Abdou Diouf it noonu la bi ñu bàyyee loolu ñëpp toog Dakar di def lu leen neex la problème bi gën a yokku ñun dañuy gëm ni war nañu delloo si li ñu tuddee les bonnes pratiques di waxtaan ak nit ñi di sottante ñoom xalaat mais surtout décentralisation ak déconcentration bi Senghor defoon 72 78 Abdou Diouf continué ko 84 90 dañ ko war delloo si yooyu yëpp daal mooy solo tànk yi moo tax yëglu boobu moo indi sàkku ñaan pour yéene jooju ñu am pas-pas boo ñu am pour liggéeyal réew mi ak waa réew mi ngir réew mi yàlla antul ko ah nguur nag yéen ñëpp jàngal ngeen ñu ko yàllaa ko yor yàllaa koy joxe mais yàlla ba mu koy yor rek joxe am na ñu mu barkeel seen ñaan am na ñu mu gën a déglu am na ñu mu gën a jox nopp te ci ngeen bokk moo tax ñu ñëw di sàkku ñaan amiin en tout cas daal looloo doon tànk yi tànku daal seet si waajur yëglu tàggoo ñaan rot si pour ñu rootal ñu ci xel ak xalaat et ñaanal ñu pour que yàlla may ñu ndam pour que 25 février ñu mën doon président de la République liggéeyal askan bi liggéeyal diine ji parce que ñun ay doomi soxna lañ doomi daara lañ gëm ni réew mi kenn mënu ko tabax dindi fi kër soxna yi dindi fi diine ji donc dooleel leen fulaal leen faydaal leen luy dëgëral nation bi la parce que su jaamal wootee Sénégal ay wuy si donc ak feneen donc diine léegi ñi ko fi représenté gën leen dëgëral man gëm naa ni luy renforcer unité nationale loolu daal moo doon solo tànk yi jërëjëf Cissé. moom la njëkk a wax di nuyu sëñ Jokalante mais nga xam ne. doomu Mama Lo la. waaw doomu Mama Lo wax nga dëgg waaw. doomu Mama Lo. ñi xam nañu sëñ Mama Lo moo jàngal. sëñ Cheikh. sëñ Mansour si borom daal. moom jàngal bii ñu ràññee ci man mii da wax ak moom di rakkam ñu bokk benn waajur yor dëkk bi ràññee ci El Hadj Omar mii toog di rakkam yor daara ji. ñu ràññee ci Alaaji si biir kay mii di nijaayam di nuyu xalif bi ñu ràññee suñu jarbaat bi Moustapha Diouf ràññee ci sëñ yu sart mais mu bokk ci magi jumaa ji nga xam ne léegi la béy ko ci jumaa ji fii nag du barabu mbooloo bu fekkoon ne barabu mbooloo la
dañu fekk mbooloo moo xam ne dañ la teeru taragal la waaye day saal boo xam day barab boo xam ne ñaare ko amul ndigal amul sañ-sañ àgg si bon xalifa ñu ngi lay dalal fii ci Jaamal yow xam nañ li si wax jàmm ndax rajo yi dañ koy déglu ñu xam nañ li ci dal ndax télévision dañ koy seetaan xam nañ li ci ne lépp loo xam ne ëllëg bu réew mi bu dalee réew mi sa kaw lay dal nang nga caay def nang nga caay santaane te kilifa yi diine loolu lañ bëgg lépp ni doxut nga wutee ko ci sago wutee ko ci jàmm wutee ko ci dal yàlla mi joxe nag soo ñaanlu yàlla mën na lay jox te doo sonn yàlla na yàlla bool ci kuréel boobee yàlla na yàlla bool ci kuréel boobee réew mi moo soo fee wax luy takk moo soo fee wax luy siwale moo soo fee def luy yàq te xam nañ ni kilifa diine yëpp jox nga leen seen cër jox nga leen seen wàccuwaay ndax kilifa koo ci dem dana la dalal dana la yaatu dana la bëgg ngir si jikko nag dana gunge boromam jikko bu rafet dana gunge boromam bala ma wut yàlla jox ko yàlla na yàlla boole si boobu cër yàlla na ko yàlla defal dala gën a boole sëñ Moodu mii suñ jar bal la waaye ku am taxawaay ci département bi la lu mooy doo ndaw ñëpp xam nañ ko ñu ngi nuyu jigéen ñi di leen sant bu baax ci dox guddi gi ngeen ànd ak moom xam ne bu nekk ci lu métti wala bu nekk ci loo xam ne dafa jabe nga ànd ci ak moom yow dootu la fàtte mukk te wajaas yi dafa gudd te saam dafa tànk kon jigéen ñu ngi leen balu xaq di leen ndokkeel baax di leen siyaare di leen ñaanal yàlla xalifa mii ngeen ànd ak ci ni mu ko waxee ci kàddum ñaane ko ci këram sëriñ bi yàlla na ko yàlla doxali noonu suñu bokk rek nga xam nag ndax Gadiaga Jokkal Gadiaga mi bi ñu koy xamal léegi bi ñu ko xamal ëpp na ñeent fukki at ak ñaar wala ñeent fukki at ak ñeent ndax suñ papa 1981 25 ans la ko fi yàlla jëlee te suñu xamee moom jiitu na loolu kon xam nga ne moom ci kër gi la dëkk moo tax bi ñu ko gisee dañ kontaan bi fàttali ñu démb bu ñu sëñ Ñas mii nag Alaaji Abdoulaye Ñas ak Sëriñ Jaamal Lo benn lañu rek ni ngeen ko waxee Tiwaawan Sidaas Mali ak borom Jaal benn lañu xam ni ngeen ko waxee rek Maam Anta Sali moo jàngal borom Jaamal mii te Maam Anta Sali mu jur Sëriñ Tuubaa Sëriñ Jaamal itam foofu la jàngee ca kër Maam Anta Sali muy benn lañu rek xalifa jàmm rek ngay dox jàmm rek ngay wax xam nga sañ si wër ñëpp xam nga sañ si dem fépp xam nga sañ si ñaan lu ñëpp nañ sañ am laaj yàlla mi joxe nag dana la jox wala dafa ne nag bokk ci coow li xam li waral coow li moo ëpp njëriñ yow it xam nga li waral coow li yëpp xam nga ko ndax da nga yàgg ci état jaar nga ci état yëpp jaar nga ci te yéen ñaamoon tur ngeen ci jamono yi Abdou Babacar nee na Mbaye Khalifa Sall ñëpp leen xamoon ci nag te bu ma waxee war nga xam yow nag yàlla lu dikk rek mu dégg la lu dikk rek mu dégg la lu dikk mu dégg yàlla gën a continuer yàlla gën a continuer ndax yàlla moom bu namee nga lëggeel réew nga lëggeel si réew daan moo lay protéger lu dikk rek nga tëb ko lu dikk rek nga tëb ko lu dikk rek nga tëb ko ba kenn dogal da rot si nag mu doo dugg si waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله koy di faa di ko ànd ak mucc dañu ko yàlla boole def ko déwén yàlla nañ ci bokk bépp ñaan bu ñu masa nangu yàlla si yàlla boole ñaan gii siyaare bu ñu masa nangu yàlla si yàlla boole siyaare bii ci barke Fatiha barke salaatul Fatiha barke ayatul kursi Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene Xalifa lañu àndal ñun ñi Xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa Xalifa ci xool dara xaju fa non Xalifa ci xool dara fayu ko waaw
liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuur doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko xalifa lañu ànd